man Birame Faye laa tudd man menuisier ébéniste la maa ngi bii Tambacounda. Man j'ai été élève d'abord tout un Sénégalais donc def naa cycle primaire cycle secondaire jusqu'à la troisième en 88 ba année blanche bi amee ma ne man damay bàyyi école parce que du ma redoubler classe kooku c'était ma philosophie en fait en tant qu'observateur. Je me suis dit que j'avais des programmes mooy bu ma defee collège 4 ans def lycée 3 ans def université 4 ans ma pare ma dem suma yoon quoi mais malheureusement ba année blanche bi amee c'est la bàyyi école dem jàngi ji métier menuiserie. Le pourquoi menuisier métier bi bëri menuiserie mooy man j'avais 2 matières en fait à l'école c'était les mathématiques et les PC. Donc mathématiques je me suis voyé un peu parce qu'il y avait de la géométrie alors donc moo taxoon moo bàyyee école daal ma ne léegi damay dem si métier boo xamante ni dafay mën a parfait dafay mën a fabriquer quelque chose en fait. Alors parce que design bu siy génn nag affaire yooyu yëpp dafa ma neexoon de telle sorte que c'est là ne man damay dugg métier. Au mois de novembre de l'année dernière on a eu une formation technique avec l'ONFP ba ñu si paree au mois de janvier lañ am formation ak waa 3FPT. 3FPT nous ont vraiment légué 3 formations de taille en fait à savoir comptabilité gestion marketing commercial ak passation marché public parce que ñun on s'est dit que ne nekkul out formation pour formation kese mais formation bi aussi ne mën a aboutir à quelque chose mooy que ne tey gis nañ ne artisanat bi tey dafa xaw a dee en fait en marché au niveau des marchés donc baax na aussi ñi mën a am benn notion ci passation des marchés publics loolu la ñu pratiquement formation yi 3FPT apporté ko en fait lu bari wax dëgg yàlla quoi qu'on peut dire su fekkoon ne projet yëpp dañoo defoon nii kon nit ñi dinañ toog tekki fii nii ñun dañ ne woon tey suñu association loolu sax moo tax mu gën a jóg en fait dañ ne woon dañuy jéem a fexe mën a am benn cadre boo xamante ni dinañ mën a fexe mën a maintenir xale yi si atelier yi mais aussi à moyennant quelque chose parce que tamit aussi xale yi mën na koo tere dem immigration fii mu toll nii parce que réew mi neexul non quoi qu'on peut dire réew mi neexul léegi nag yow da ngay ñëw ñun suñu jamono tay miy jàngi métier peut-être c'était pas trop méchant mooy li ma la wax léegi pas bi feexoon na mais léegi jamono bi dafa toll foo xamante ni xale yi seen charge bokkuloon ak ñun suñuy charge parce que xale yi léegi da ngay soxla portable da ngay bëgg am ay yëre yu baax am dàll yu baax parce que ñi ngay àndal ay élèves lañ dañuy solu donc boo xoolee cadre boobu yëpp nga xam ne xale bi charge bi muy am par jour wala par mois su fekkee atelier bi attanatu ko ba mun koo satisfaire booy dootu ñu toog parce que aussi am nañ dignité boo xam ne mi ngi si ñoom da leen di jaral ñu dem si moto yi wala ñu dem immigration. parce que aussi man dama gëm ne réew mi kenn mënu koo defar à notre place te tey jii dañoo yore sookul boo xam ne c'est tellement important pour la société mooy métier dafa fort métier boo ko amee waroo mën a chômer waroo mën a torox si àddina mais nag pour que aussi nga mën a toog fii tekki comme on le dit parce que xam nga tekki tamit wax dëgg yàlla dafay neex tamit vraiment ngay mën a dog buumu gàcce yi aussi mooy li may wax sama gars yi tout le temps nga leen man li ma gëm mooy ak association yi mën nañ si liggéey ba nga xamante ni ku nekk da nga am oto ku nekk da nga am kër ku nekk da nga am compte bancaire mais fii mu toll nii ku fi am problème foog ñëpp yëg ko parce que foog ñu corriger mais ça pose problème loolu rek mooy suñu problème mais gars yi yëpp gëm nañ ne mën nañ tekk fii si biir réew mi